dikkati naa la gars yi doon lam-laamee ni ki tey day tribune yéen kaay moo xooli gomb yéen kaay bi dee média bi ne Khalifa Ababacar Sall Karim Meïssa Wade seen candidature wóoragul yéen kaay bi ne ma ci présidentielle 2024 laa lay wax de seen candidature ñoom ñaar ñii dara wóoragu ci ñu jàppee ko noonu booba laas yéen kaay ne ma gars yi dee ngay waxtaane ak di lam-laamee retrouvaille bu famille libérale moom Abdoulaye Wade ak doomam ñoom dong nag ñoo bokkagul ci appel woote googee nga xam ne gars yaa nga naan dañuy boole waat famille libérale am déet Walf Quotidien en tout cas ñi ngay xaar groupe parlementaire Yewwi Wallu loolee nag dina amam du am laaj baa nga samp foofee Vox Populi ne en tout cas waa Wallu moom xam le na ni dañoo bëgg nag wéyal seen collaboration ak waa Yewwi Askan Wi ci Assemblée nationale Mamadou Lamine Thiam leeral ne ñoom ci boppam seen digganteeg Yewwi la ñu bëggul mu jeex tribune yéene kaay daal di samp laaj ci Mamadou Lamine Thiam ne ko nu ngeen gisee demuk Papa Diop ci Macky Sall Lamine ne ko na ay moromam gàddaaye rek la gàddaaye gaa yi nga xam ne ña nga woon parti démocratique sénégalais di ragal nag ay mbugal ak ku leen toppee cré yi ñoom ñoo daal di daw làqu ci ginnaaw président Macky Sall Vox Populi xamal ma ni moom koy Mamadou Lamine Thiam nee na ñëpp amuñu sañ-sañ ak courage yu Karim Meïssa Wade ba ñu ko woowee cré yi dafa daal di daw wuy ji fawluwul nanguwaanul ban tàbbal ko ci kaso bi Mamadou Lamine Thiam ne moo taxit dama leen di xamal ne kenn melul ni Karim Meïssa Wade daaro Wade njaak fara Wade njaak ci ñeme ak sañ-sañ moom Karim Meïssa Wade ci boppam ñoom leader yi nekk parti démocratique si boppam bari na ci ñoo xam ni pression bi nag dafa daal di tegu ci seen kaw daal di lalu ci seen ndoddu ñemewuñu Les Échos yéene kaay ne Thierno Alassane Sall Papa Djibril Fall dañuy daal di des nekk non inscrit kon jàpp leen ni loolee mooy am ci assemblée nationale waaye Yewwi Askan Wi Wallu seenu député duñ ko dépassé Papa Diop dem na fekki président Macky Sall Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall non inscrit la ñuy doon Aar Sénégal Vox Populi xamal ma ne ñoom ci boppam xamle na ni ci opposition bi nag la ñuy daal di des fas yéene nag soobal seen loxo ci xeex ñetteel bi candidat bu président Macky Sall moom Thierno bokkum ci yéene kaay bi ne politique bii ñu bëgg del def ko arène nationale mel ni lamb ku ci nekk ngemb di dóor sa morom ay kurpañ na dak la du mbiruk ay xeexoo ni ay gladiateur Thierno Bocoum ne léeg-léeg ñuy xaar ci politiciens yi loo xam ne nii day jéggi saako yi de laal seenuk éthique yenn saay sax mu laal seenub décence yenn saay Thierno Bocoum ne du ànd ak ay valeur Thierno ne waaye nag yenn saay la ca suufa koy waral Thierno Bocoum ne ñun ñii ci làngu politique gi ni man mii dund naa ci élection yi loo xam ne mosuma ko dund ñenn ci ñun dañ leen saaga xamal leen ni dañoo jaay suñu ngor xamal ñu ne dañoo ger ñenn ci askan wi daal di koy gëm te dëgg-dëgg jéemuñu sax sampub laaj ci barki démb ak démb ñun ci la ñu nekkoon waaye tam daal di bëgg andi ay gindi ci lan moo waral ñu ñuy giiñ lii te buñ ko defee lan moo tax Vox Populi na laaj nañu Déthié Fall de demuk Pape Diop gii loo ca xalaat Déthié ne aw ma ca xalaat man ci boppam maa ca amul lu may wax Walf Quotidien daal di xëyaat ci majorité bi nga xam ne dafa war a yaa lool am ci assemblée nationale gars yi nag wiiri na ni ba am ndam de am nan majorité ci assemblée nationale yéeni kaay bi ne ma saa si tembe allié yi ci boppam ñooy bànneexu L'Enquête Quotidien daal di may xam la ni allié yi kay jamono ji seen nguur dafa mel day bëgg a jeex de yéeni kaay bi daal di may xamal ne allié yi àndoon ak président Macky Sall yéen kaay bi ne ma dooleeg Benno Bokk Yaakaar tey bu allié yi ma ngi cay wàññeeku bu baax a baax waa parti socialiste AFP PIT LD ak ñeneen yéen kaay bi ne ma ay liet nang yu ñas yu mbay jonn yu ministre maire Aliou Sarr saa si tembe day ñoo nekk ci lang gi parti socialiste moom daal dinay faatu fa yàllaaxu wala it ci yoon bi la nekk yéen kaay bi ne ma ngay sukura te dara waralu ko nag lu dul ñàkkub leadership tribune yéen kaay ne ma dossier Idrissa Goudiaby day daal dinañ koy jébbal procureur yéen kaay bi sampub laaj ndax Papa Ismaïla Diallo ma nga xam ni moom lañ jébbal kayit ja dina ubbi ab information judiciaire ba nga xam ne day tax ñu topp xam ku faat Idrissa Goudiaby ngi wala it dafay tàbbal dossier ba géej en tout cas yéen kaay bi ni ma François Mancabou moom daanu ko jébbal boromam ci talaata ji njabootam ci boppam jot nañu autorisation boo xam ne mën na tax ñu daal di jébbal François Mancabou boromam yéen kaay bi ne ma François Mancabou ñetteel bi autopsie bi ñu doon wax day du mujj antu waaye nag def nañ ci moom ay prélèvement yoo xam ne yóbbu nañ ko bitim réew ngir xool moom François dara nekkul ci deretam am déet Sud Quotidien ne jàppal ni conseil constitutionnel day dina yëngu ndax na nguuru Sénégal dafa mel ni defub liggéeyam ci wàllu wi ba tey président Papa Oumar Sakho moo jiite boobule conseil te moom Papa Oumar Sakho mii dem na retraite mandaam jeex mbir mi nag nekk polémique boo xam ni maa day taali Le Soleil yéen kaay ne ndox mi day moo ñuy dundal waaye jaxan na ma ngi koy dundaloo waa zone de captage Libération yéen kaay ne ma teer ba direction générale baa ngi fay dundaloo sénégalais yi jaxan na ma moom responsable comptable bii nga xam ni El Camara lay wuyoo gars yi nag dafa mel ni dañ koo nennu keroog juróom-benn fukk ak juróom la woon jébbal nañ ko benn mooy juróom-benn fukk ak juróom-benn demande d'explication te bii nag yéen kaay bi ne ma ña ngi ko teg nag ci GPS véhicule fonction yéen kaay bi ne ma document bi ci boppam dañ koy laaj journée 4 avril bi nga xam ne férié la woon chômé et payé fan la nekkoon daal dina ñuy nag saisir commission bu données personnelles yéen kaay bi ne ma direction baa ngay déraillé de nguurug Sénégal di ko seetaan bés bi la journée ñëwal ci Sénégal goo xam ne denc amu fi sakkanal amu fi sénégalais yi nag la ñu am bëriwul waaye bu ñenn ñi yàqul imprévu yaa ngi tongal askan wi borom gargot
bii ne ci natt yi laa ko kalde mooy tax ma denc. Ndeye Awa Gueye sociologue ci yéene kaay bi ne soo amee tuut sax nga war a denc ndax su la dara bettee docteur Seydina Sey économiste ne sénégalais yi ci boppam dëgg-dëgg moo xamul denc wàññi ci li nga am denc ngir sóoraale ëllëg loolee la ñu xamul lu ci mën ci am mbokk yi nañu yendoog jàmm. merci beaucoup Mantoulaye Thioub Ndoye pour revue de presse bi donc fii la ñuy ndar képpee li nga xamante ni moo di xibaar yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax encore une fois ci seen kóolute maintenant trêve de xibaar et entre autres dañuy daal di féexal suñu xol du dëgg Asma. waaw dugg ci lâcher prise tuuti. waaw la xaw a bàyyeeku tuuti noonu. samedi. waaw